Rewmi 24 TV. kii nii de wallaahi sama benn gaynde bu ma nekkal fii te noonu la sonn si combat bi tey jii nii xoolal date bi ci kaw sax tey jii nii lay soog a vérifié soog a xam ne dañ ko transféré te bu doon a démb li ma nekkoon di envoyé lien bi ak di ko seet ak di si wax moom mi dina dem ba suur élection yi ñu ne ko mën a voté te bu boobaa du voté parce que élection yi ku ne xam ne dimanche lay doon te bu boobaa dootoo mën a dem préfecture di jëlee sa ab électeur te balaa booba sax gaari nii dañuy arrêté loolu dèjà kon moo tax ñuy ñaan rek képp koo xamante ne bii jot nga ci audio bii ngir yàlla yonente bi nga yaatal ko ba koo xam ku vérifié ba xam tuxal nañ ko wala tuxalaguñ ko mu xam ko bu ko tuxalee mu teel a dem jëli électeur bi nekk si préfecture am te waajal ko boo gisee préfecture yi fees dell ak ay électeur lii doo moo ko waral te gars yi duñ si communiqué duñ wax dara dañuy noppi rek parce que ñoom loolooy seen stratégie moo tax waruñu leen may dara ngir yàlla na ñëpp jub ku vérifié gul nga dem vérifié te dem defi ko